maa dàq rek ci monde bi yow wallaay maay paaka puut bu dee réewoon ne ngay jaay hey dafa am si ñu may seet ni nga bu nekk loon ñoo may gën a réew hey yaa ngi naa tim di pusil na si seen maa ngi ceegalu yow moom soogi yow mi may déglu di gën nii ak yow mi nga xam ne man rek nga gën a ceeb bi photo la ci sa photographe pour ma sa sax la flash foog ma tàkk ndax bi ma doon rap numéro 10 Doudou Guiss et numéro 10 wala numéro 6 borom bu mel 10 pour 6 waaye bi tam stylo flow bi mas nga rap ba bind turam ak gis ku doore si asamaan si ndax sama noon yi dañoo yàgg jàpp bu ñu wala ñoom comme grand Yoff Arafat Zarko Nandi Fall sama yoon a taat loolu tax su bu tàngi xar yaakaaruma si kenn te àdduna bi yëpp laay kon même bu ma doon jaay sama ngoon def ko sa profit hey sa profit def ko sa profit loxo si kaw génn waay loxo si kaw eh ku si nekk sa ñaari loxo si kaw 1 2 1 2 eh Ambo Pret boy yéen daf koy def boy wala ndax démb nag ma doon tey laa ñëw pour jox la sa yaa ngi foogoon dama dee ak dem nii bëggoon sama kon dem la saaga ma tey comme jiw leer na saa ko man foog gaal seen léegi changé na foog baakan moo ma sànni ma donc baa nga yaa ngi waaj ma sa waa ko yaa ngi ne ñu ma def ci na la def gën a jiit yaa ma war a gën a si dina wala ne la jaara wala may la baara wala may la bola wala gën a dama gërëm ko dala caméra ma xamul tax mera ma xamul sa mera ko tera mera ko tera ne la yow tera ne la fop jàppale la moo tax temere la comme ça dama rete que du mera dama war a di la fete maay Nigga rockin' cak romb naa pat yow jàngi nooy faale jiit boy jàppi boo laa léegi yow jàngi lu may doy cannabis sa kaw cannabis nigga dama leen tim comme cannabis